ciebu daw mënta fajj xefu ren seddu ren mënta liwlo ki ji dogul bul xaar ku dul ñew mukk bul wax ak kula dul deglu ndax ki gëna invisible mu ngi na fang li gëna jafé moy li gëna yomb ci gëna rafet di ki gëna ñaaw dundu bu and ak jamm nak mënta am ludul ne da nga dam sa rétroviseuru jaar jaar fatal naqar ya trahison ya ak jëf yu ñaaw ya bu ko défé nga ray ñaaru lettre yi saxal juroom ñetti lettre yi ngir nga mëna am possible ci biir impossible.